tey ni nga fi ñëwee uti nag ni nga fi daan ñëwee parce que fan yi gis nañ dëkk bi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk am na loo xam te jot na fee am dégg nañ ci imaam yi dégg nañ ci rappeurs yi ku ci nekk daal yaa ngi génn di ko génnee ni nga xamante ni noonu la kiiwee Wally Seck am na lu mu fi jot a def wala boog am na lu jot a xew ku ci nekk génn di am loo ciy wax est-ce que dégg nga loolu. waaw loolu daal li ñu ciy wax daal ci ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk muy ci wàllu ustaas bi ak wàllu Wally waaw ñoom ñaar ñëpp booy xool ki ñoom ñaar ñëpp a juum. ustaas bi juum na Wally itam juum na. naka la juumee. waaw bu dee ci ustaas bi ni mu juumee dafa am loo xamante ni en tant que ustaas. waruñu see dégg bañ di la si yónnee ay plainte en tant que ustaas. parce que dafa am loo xam ne boo ko jiitee te ngay kilifa. bul nangoo jiitu sa kanam chaque jour day féete ginnaaw yor sa kurus parce que borom baatin loolu lay jariñ borom baatin loolu mooy rôlam yaa ngi dégg xew-xew am musiba di am si réew nga gis loo xamante ni baaxut ci sa askan yàlla sant na la nga wéet yor sa kurus ñaan ko moom bu fekkee moom ngay xeexal moom yàlla nga wéet ñaan ko lépp loo ko ñaan dina la ko jox te dina la yombalal li ngay xeex ba nga am ci ndam te parce que boo xoolee yónnentu yi yàlla yónni yëpp seen mission avant moo mat jaar nañ kaso amul kenn ku mission bi yomb. kon donc bu fekkee yàlla ngay xeexal def naa ne du nii ngay jiitalee sa bopp si ginnaaw nga war a nekk jiital xale yi waaw. kon yow daal da nga gis ne dafa woon jël kurusam tàllal ay loxo yàlla ñaan ko coow li fay wala boog li nga xamante ne loolu la ñu yaakaar mu jógee fi daal yow noonu nga ko gisee woon woo woon génn ci média yi di wax yenn kàddu yi. waaw xam nga kilifa bi maanaam surtout borom baatin. ki yàlla may tey man su ma gisee nit ci benn anam bi dinaa la woo yedd la su ma la mën la yedd naa jël sama kurus ñaan si yàlla man bu fekkee borom baatin la bu fekkee yàlla ma jox man noonu laa koy doxalee su doon man la tey ji ñaata ustaas fi nekk. bari nañ xam nga doo leen dégg si même bu yuy amee sax dañuy jiital ñi war a jiital toog ci ginnaaw yor seen kurus lii li tax bëri na si ay kilifa yoo xamante ni déggoo leen ñu wax ci. parce que dafa am yëfi caaxaan la du domaine kilifa même bu naree jur coow sax en tant que kilifa pour man bu naree jur coow non damay reculer tëj sama kurus wala ma demee si beneen anam bu bokkul ak nii def nekkul loo xam ne lu rafet la nekkul lu rafet bi maanaam daal ci gis-gis ak ci dégg-dégg beneen bi Wally moom mi li tax dafa juum plainte oustaz waxuma nit ki de mais tur bi rek dafa doon loo xamante ni dafa ñaaw plainte na oustaz loolu nekk na lu ñaaw en tant que nga ñun ñëpp ay jullit lañ tey ji kon moom war bu demee feneen tey ji ñuy xeex diine moom war na bokk ci ñuy xeex diine mais bu ko sëñ bi waxalee loo xamante ni neexu ko wala boog mu waxal ko loo nga xamante ni nekkul dëgg est-ce que amul droit mu topp ko ci yoon gannaaw mënul deflante ak moom. waaw xam nga gis nga mbirum yoon. entre nit ak nit pas oustaz pas Wally mais mbirum yoon dafa nekk lu mujj ci ay nit. mbirum yoon parce que police moom képp ku la fa yóbbu rek. sa noonu la bëggu la police nekk na foo xamante ni bi maanaam luy delloo nit la nekk na bërëb boobu bi maanaam bu la fa suñ borom nattu suñ borom dugalulee nit dugalu fa kooku jàppal na sa noonu dëgg la ku la bañ la du lii mooy régler problème mu Wally non. nan nga gisee ne ñoom ñaar noonu lañ ko waroon doxalee ba déggoo ci ay kàddu. waaw parce que man dama jàpp ne tey jii nit booy xeex ak moom. surtout ku jàng karaté doo ko sori. mbër moo bëgg a daan doo ko sori. da nga koy jege mën a jàpp daan waaye doo toog fële di kii tey jii lépp moom julli la kii doomi réew mi la kii doomi lii la dañuy daam loo xam ne dañ koy def entre parenthèse nga jege la ñu waxtaanee ko buñ ko waxtaanee wut man maa ngi sama baatin dafa am loo xam ne te ni baatin moo koy def. tey jii lii ñu mujjee wax ne am na ñu ma dégg ci presse bi ñu naan Wally Seck bu dindul plainte bi dinañ def ci wàllu baatin loo xamante ni lu mu gis ñoom la ma ne c'est trop tard xam la moo tax bu dee luñ man la ñu gis ne erreur mi ngi am ci teel ba lañ koy def wan ko baatin kon boobaa coow du am. mais su ma déggee li nga waxee yëpp maanaam yenn sëriñ yi wala ñenn ci fii dañuy bàyyi ba daa xew ñu profité ci bëgg ci amaale buzz wala boo bëgg nit ñi xamaale leen ci est-ce que du loolu la. waaw dafa am ñoo xam bi maanaam bu dee ci côté oustaz bi dafa am ñoo xam ne ay naafeq lañ. déedéet waay. waaw ci côté oustaz bi
bëri na si ñoo xamante ni ñu ngi ne oustaz bi lañ àndal ay naafeq lañ. bu dee ci côté Wally Seck dafa am ñoo xamante ni intérêt loolu moo tax affaire bi bëri coow mais nekkul loo xamante ni dafa waroon a am coow à 100% déedéet lu war a réglé wu parce que lan la kii kilifa da koy woo kii kilifa da koy woo xamal leen ne ñoom ñaar ñëpp ku si nekk jum nga loolu yoonu état nekk si yoonu kenn nekku si loolu ay kilifaa koy dox yoonu nit nekku si kenn du si waxaat pelante na ko bu doon loo xamante ni lu am farata dëgg-dëgg la réew mi ñi fi nekk ay borom baatin lañ ay borom baax lañ duñ gis lu ñaaw du koy seetaan. mais est-ce que mënu woon am ñu mel ni yow yëg coow li nii def ci wàllu baatin ba coow li fay. waaw man maa ngi sant yàlla man. réew mi lépp lu ma fi gis man te ma man ko dinaa ko def. du loo xam dafa am loo xamante ni lu ñu war a wax la am loo waruñu ko wax parce que dafa am nit ñoo xamante ni bi maanaam kenn waru leen a jox micro kenn waru leen a jox dara parce que lan la ay nitu fitna lañ te nitu fitna kenn waru ko jox dara gis nga wax ñett yi la fañ ko war a waxee. ak niñ ko war a waxee ak kañ koy wax mais fii moom dañuy dégg teel wala ñu gis benn affaire jugandoo parce que dafa am ñoo xamante ni bi maanaam dañuy ñëw fii ñëw daw fi dàq si seen wërsëg amuñu ko ñu daw dam fee wéeru bu ko defee nag dañuy riirandoo ne fële lañ bokk di yàq fekk dañ amul fee seen li ñu bëggoon moo tax ñu wëlbat ko ñëw fii di yàq. ay weñ lañ rek fu tooy ñu tag. waaw loolu moo tax fii nii bu dee si wàllu ay intérêt nitu intérêt la bu dee fële am ay naafeq lañu waaw seen bopp rek tey ji ñu ne dañuy xeexal diine suba ñu def loo xamante ni diine waxu ko. diine dàq na ko. dàq na ko dafa bari ñoo xam ne ñu ngi tey ñu ne oustaz bi lañ ànd chaque jour oustaz bi wax leen loo xamante ni war na leen a mën a delloo ci yàlla duñ ko def mais cool dañ ciy moo tax man ay naafeq la bëri na ñuy lekk alalu nit di lekk ay riba di fen di wax lu dul dëgg te tey ji ñu ngi ne oustaz bi lañ àndal bu dee lu ñu war a kaas njëkk si genre yooyu la ba gis naa si ay ñoo xam ne ay njabarkat lañ ñu ngi ci biir di lekk alalu nit ñi di lekk riba. réew mi kon daal su ma déggee wax yi daal mooy war nañoo toog waxtaanaat xool nu gën a rafetee ñu doxalee ko noonu. am réew daal noonu lay doxee bu ñu réewum julli la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay dafa am loo xam ne chaque jour rek dañ koy waxtaanee dafa am loo xam ne si biir néeg bi la am loo xam ne si kër gi pour jataay am loo xam ne si penc mi am loo xam ne pour dëkk bi la mais dëkk boo xam ne duñ def si penc bi duñ waxtaanee ku nekk rek da ngay demee ci sa pouvoir da ngay demee ci sa doole. kii day am as tuuti rek defe ne moom am na lépp ci àddina ku mu gis xeeb la ku mu gis yaakaar ne moo la gën ci àddina loolu moo ñu tardeel da ngay gis nit di fay ko benn salaire u 200,000 francs yaakaar ne ndeysaan ki muy gis muy dox ci mbedd bi moo ko ëppale. te tey jii ki ngay gis muy dox ci mbedd bi mën na laa tene. sax doo nga fi nekk.